الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. kon mbokk yi noo ngi toll woon ci jeexantaluk atte googee nga xam ni moo daaneeloon moo jeexaloon ger ba muy atteb Abu Muusa al-Ash'ari ak Amr ibn al-As te ñu waxante te la ca xew-xew ca bi ñu dellusee ci Ali ba xibaar ko ana nu situation Ali deme ak waa këram muy ñi tudde ay xawaarij te ñu toppan ci ginnaaw Ali te ginnaaw bi ñu weddi ko ba weddi googu moo dox ba ñu rey xalifa bi Seydina Ali radiyallahu anhu. kon mbirum xawaarij ji bi Ali yabalee Abu Muusa al-Ash'ari ngir atte boobu ñu waxante xawaarij ji dañoo gën a taral seen weddi ko te kat fekk ne dañoo mel ni ko xër ci moom lool ci njëlbeen weddi nañ ko nag ba àgg ci sax ne ab yéefar la. Ibnu Xaldun mi ngi wax ni ku ñu wax Zur'a ibnu al-Burj at-Ta'i ak Hurqus ibnu Zuhayr as-Sa'di dañoo ñëw ci moom ni ko tuubal ñaawteef bii nga def te bàyyi attewu gii ngay attewu te génn ñu dellu ca sunu noonu yee xeexe ak ñoom. Aliyu ne leen dañoo bindante dañoo bindante siñante ba noppi coloré buy seq ak ñun bindante nañ ak ñoom seq ak ñoom coloré gu ñu wax ak ñoom. Xorxoos ne ko loolu yi ngeen def bàkkaar la ngeen ko war a tuub. Ali ni ko du bàkkaar waaye lot la ci xalaat. ñu daal di jógee fa moom nag tàmbalee woote di wax ne laa xukma illa lillah ba benn bés Seydina Aliyun di xutba ñoom ñëpp ci jàkk jëpp di riir ñu maase di wax baat boobu laa xukma illa lillah ngir jublu ko wet rek foofu Aliyu ne allahu akbar baatub dëgg la de waaye jubluwuñ ci dëgg ñoom ay taxaan lañ ci jublu kalimatu xaqin urida biha baatil mu xutbaate yoonu ñaareel ñu waxaati loole ñu waxoon ba mujj ga mu ni leen li ma warloo ak yéen de mooy duma leen tere jàkk ji li fekk yéen a ngi ànd ak noonu seenub cër ci alal ji duma leen ko tere li fekk yéen a ngi fi li ma warloo ak yéen mooy duma xeex ak yéen mukk te du yéen a jëkke xeex bi bu boobaa nag nu xool nu nuy def ak yéen. benn bés ginnaaw loolu nag la Seydina Ali xutba wax ak nit ñi waxtaan ak nit ñi wax li ñaari attekat yi def lañu atte it mu dàq ko yedd leen ca it daal di woo nit ñi leen nag jóg leen ñu dem saam jihaati ak ñoom daal di leen di jàppal bisu altine ñu war a génn ñoom ñëpp mu yable ci Ibnu Abbas ma ko nekkaloon Basra ngir mu waajal ger boobu mu dajale nit ñi ngir ñu dem saam ngir xeexe ak ñoom mu bind bataaxel xawaarij yi xamal leen ni leen li ñaari attekat yi atte woon dëkkooruñu ci dañu ko lu ñu delloo la dogu na it nag ci dem saam ngir woo leen ci ak ànd ak jaayante ak dajale mbooloom jullit bi daal di wax xawaarij ji leen ngeen ñëw ànd seeg man ngir xeexee ak ñoom waaye ñu bind ko bataaxel ni ko yow meraloo yàlla sa bopp ngay meral bu fekkee seere nga ca sa bopp ni yéefar nga ab yéefar nga nangu nga kéefar gi nangoo tuub kon danañ xool suñu diggante yow bu dul lool nag bañuñ ci yow dara gën nañ ci yow. ba mu jàngee bi Seydina Ali jàngee seen bataaxel boobu nag dafa daal di naagu nag ni ñëw moom kon duñu dëppati léegi daal di dogu moom ci dem saam génne koo fa
dem ca béréb ba ñu wax an Nuxayla ak mbooloo mu bare moo xam dinañu mat juróom benn fukki junni nit ak juróom. Ibnu Abbas yónnee ko lu mat ñetti junni nit ak ñaar téeméeri gawar ci waa Basra. Ali jóg waxtaan ak nit ñi soññi leen ci jihaad ak muñ ci buñ dajee ak seen noonu yooyu yéen nag dogu na ci dem saam. waaye bi mu nekkee ci loolu yi dégg ñu ne ko xawaari ji kat ñu ngi ëppal ñu ngi yàq ñu ngi dogale nit ñi di nangu seeni alal ñu ngi tuur deret nit ñi. bokk na ci ñi ñu jot a rey Abdullahi mi nekk doomu Xabbaab mi nekkoon bokk ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullahi ibnu Xabbaab ñu rey ko dañ koo jàpp mook soxnaam ñu ànd te boobu soxna si dafa ëmb ñu ne ko yowee kan mun leen mën a Abdullahi ibnu Xabbaab ànd ndob Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen di tiitloo ngeen ñu ne ko amul solo léegi nett li nu loo dégg ci sa baay muy dégg ko ci Yonent bi ñu ne ko mun leen dégg naa sama baay muy wax ni dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ni fitna dana xew ca kanam joo xam ne day aji toog ji moo ci gën ka taxaw a ci gën kay dox a ci gën kay dox mu ngi ne loolu mu ngi nekk ci Al-Bidaaya wa Nihaaya mun leen loolu dégg naa ko ci sama baay mu wax ko ñu laaj ko mbirum Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali ku ci ne mu wax ci aw yiw ñu ne ko yow ci ñi topp nit ñi ci toppee nit ñi seeni tur nga xam ne dangay dégg ñu ne diw rek nga di ko réer ci nga bokk yow nekkoo ci dëgg daal di koy rendi jabaram butti biirub jabar ja rey ñetti jigéen ñu bokkoon ci gërub tay loolu nag bi ko Sayyiduna Ali déggee mu naqari ko lool mu yónni ci ñoom benn waay ngir mu xool ba xam lii ñu ko wax nu mu demee ñu rey waa jooje mu yónni nit ñi nag tiit ni waaw buñ fi bàyyee ñii dem saam bàyyi leen ak suñu njaboot gi mbaa duñ def lu mel ni ci suñu njaboot gi daal di ñoom ñëpp ñu maase ni Sayyiduna Ali li gën mooy nga jëkke leen li jënt seen biir ba noppi boo noppee ci ñoom nag doog a wéyal jëm gi nga jëmoon saam. Ali dëppook ñoom ci loolu daal di dox jëm ci ñoom ci biir bu ñuy wax Nahrawaan lañ nekkoon yabal fa ci ñoom ku leen wax ni leen jox leen nu ñi rey suñ mbokk yi nu bàyyi leen ñu ne ko nun ñëpp ko rey nun ñëpp dagana nañ seeni deret ak seeni deret yéen deret ñi ñu rey ak seeni deret yéen dafa dagan ci nun bu ngeen dee fay nun ñëpp ngeen dafay nun waaye ñun ñëpp ko rey Ali ñëw ba jege leen waar leen ragal tiitloo leen waaye tontuwuñu lu dul ne bu leen waxante ak ñoom bu leen tontu waaj leen rek ngir daje ak seen borom ñoom li ñuy nekk ci ay caaxaan dañoo dëgëroon jàpp ne ñoom ku ci faatu rek aljana ngay def direct daal di ñëw sàppe fas yéene xeex Ali yoon digal Abu Ayyub al Ansari mu yëkkatil xawaarij yi raayab kóolute sécurité ni leen raayab bii de ku ci ñëw rek am nga sécurité bàyyi nañ la ku dëpp dem koo fa it am jàmm ñu bàyyi la ndax soxla wuñu leen amuñ benn aaju ci yéen budul ñi rey suñ mbokk yi ngeen jox na ko ñu rey ko ba biñ waxee loolu mbooloo daal di dëpp bàyyi xeex bi ñuy ñëw ci raaya bi ñee dem koo fa dëpp ñoom wax nañ ni junni nit ñoo fa mujj des am ñu ni junni ak ñeent téeméer am ñu ko yóbbu ba ñeenti junni waaye ñoom ñëpp nag ñu maasee rek riitandoo wut si Ali yun wax ay àndandoom ni leen fegu leen tey leen seen bopp ci ñoom ba te ndare bu dañoo jëkki ger gi ñoom waaye ñu ñëw rek songu leen ak doole di wax ne laa hukma illa lillah aywa gontu dem aljanna ar rawaax ila aljanna daal di ñëw rek dal ci kaw Seydina Ali ak mbooloo mi àndoon ak doole léegi Ali yun ak ñi mu àndal bi pexe amul ñu jóg ñoom itam buur dal seen kaw sànni leen ay fet caw leen ay jaasi ba ñoom ñëpp wenn waxtu ci lañ leen alak mel dañ leen di mootoo rek Seydina Ali ñàkkul ci mbooloo mi àndoon lu toll ci ay juróom-ñaari nit noonu li mu daal di laxas
ba mu bëggee jàll saam nit ñi jàmbat ko ni ko nag li ñu yoroon ci fett ak i xeej dafa jeex te sonn nanu li mu bëggoon mooy delluwaat Kuufa ngir waajal ko beneen yoon waajtaay bu yees ndax ci lañu gën a mën a amee kàttan ci xeex waaye Aliyu ànd ak ñoom ci loolu daal di wàcc ni leen bu kenn dugg sa kër ndare bu dañoo dellu ba xeex dañoo dem ba saam ba xeex yi ak noonu yi ñu taxoon jóg ba noppi waaye fa ñu wàccoon rek ñoom noonu lañ doon rocc ko ci guddi gi di dellu seeni kër bàyyi armo bi mu wéet ñu jekk ci gis mu wéet lool ndax borom bari dañoo rocc ko dellu Aliyu bi mu gisee loolu nag la dugg si saa Kuufa woo leen waxtaan ñoom waaye ñun ñëpp ñu lànk rek kon daanaka dem gi Aliyu waajaloon yoonu ñaareel ngir bëggoon dem saam far xawaari jooyu gàllankoor ko bañ yam ci ñoom ba tey loolu moo dogale waat rek demu Seydina Aliyu gi ca saam noonu kon Misra ak Basra ñaari dëkk yooyu lu fa xew léegi ca Misra fitna ja daal dafay jàq ko moom itam ndax Muhammad ibn Abi Bakar la fa Aliyu tegoon waaye Muawiya ginnaaw bu ñëwee ni ko yaay xalifa bi mu ngi tàmbali moom itam di lijjanti yónnee Misra yónnee fa sax Amr ibn Aas la fa yebal boole fu juróom benn junni nit ngir mu foqar ci Misra ci loxo yi Muhammad ibn Abi Bakar jàpp na ne bu ci jotee dana ko gën a mën a dimbali ci li muy lijjanti ci xilaafa gi ci alal yam fay jëlee yu mel noonu la Muawiya yabalee Amr ibn al-Aas mu ànd ak juróom benn junni nit léegi Muhammad ibn Abi Bakar ba mu déggee loolu xam ni it loolu du mën a jàll ba mu sàkkee pexe te jàllut kam yabaloon mu dajeek ñooña ñu rey ko dafa daal daw moom dem làqutu ji moom Muhammad ibn Abi Bakar waaye ñu dàq ko ba jàpp ko ñu wër ko ba jàpp ko dugal ko ci biirub am mbaam lakk ko noonu lañ doxee ak moom Ali bi mu déggee loolu tiitaange ju tar loolu metti ci moom lool mu waxtaan ak nit ñi woo leen ci bëgg ñu ànd ak moom dem xeexe ak noonam yooyu waaye rek ñu gàntal kenn topp ko Abdullah ibn Abbas moo nekkoon ca Basra nekk fa waali ci atum ñeent fukk la tàggoo ak Aliyun dem Makka la ko waral mooy Ibnu Abbas dafa romb Abul Aswad yedd ko ci mbir mu xewoon Abul Aswad bind bataaxel Aliyu jaxase koog moom di ko Ibnu Abbas alal ji mu yor fii ci bas nu ko neex la ci doxe Aliyun bind Ibnu Abbas lettre di ko laaj loolu Ibnu Abbas tontu ko ne ko liñ la wax dara du ci dëgg alal ji lépp takk naa ko sàmm ko teg ko ci aw yoon Aliyun bindaat ko bataaxel ni ko léegi dama bëgg nga leeral ma li nga ci jël ak foo ko jëlee ak loo ci def ak noo ko defe ak lu ci des audit boobu nag naqari Ibn Abbas mu ne ko ni ma la gisee li ñu la wax ci man jàpp nga ko ci ni damaa jël alal poste bii nga ma joxoon nag seetlu ku la neex nga teg ko fi man maa ngi dem noonu la demee màkk ci riwaaya sax ñu nekk alal jël yóbbu ko màkk waaye loolu allahu alam ala kulli haal daal loolu moom audit boobu bokk na ci li ko merloo ba tax mu bàyyi Aliyun dem màkk toog fa doon ab jàngalekat rayuk Seydina Ali li sabab ray gi nag dañoo wax ne Abdurrahman ibnu Muljam ak ku ñu wax Alburak ibnu Abdullah ak Tamimi ak Amr ibnu Bakar ak Tamimi ñett ñooñu dañoo daje fàttaliku seen mbokk ya ñu rayoon ca Nahrawaan daldi leen di sàkku yërmande daal ni waaw lu nu fiy def seen gannaaw bu nu mënoon a jaay suñu bakkan yii ñett ñu réer ñii ñett ñi fi indi réer gi muy Aliyun ak Muawiya ak Amr ibn As ñu rey leen kon de danañu noppal nit ñi ci seen mbir te it sun mbokk yañu rayoon ci Nahrawaan sun deret seeni deret danañ ko fayu Abdurrahman ibnu Muljam fekk ne mu am jigéen ju mu gisoon
ci bani Tamim ñu di ko wax Xataami mu am ci moom ak cofeel loolu bëgg ko labat ko jigéen ja ni ko danga ma mën a takk waaye ci ñetti sart ci sartu ñetti junni dërëm nga ma jox ak réellement di bu mu joxee ñetti junni rey xale yu daal loolu mooy can gi te jigéen jooju it daa bokkoon ci xawaari ji wax nañu baayam ak mbokkam yëpp dañu leen rayoon ca bisum Nahrawaan Abdurahmaan ibnu Muljam ñaar yooyu bi mu dëppoo fekk ni mu bëgg jigéen ji mu sartal ko lii mu wax ak ñee moo tax mun leen man maa leen di rayal Ali maay féetewoo Ali kañ wax Alburak ni leen man maa féetewoo Muawiya kañ wax Amr ibnu Bakr at-Tamimi yi ni man maa féetewoo ray Amr ibnu al-As noonu lañu waxante jàpp lañ jàpp fasante ko ibnu Muljam dem guddig aljumaa ca jàkka ja fanaan fa jaakaarloo ak fii Sayyidna Aliyun di jaare di génn ngir julli si bunt bi muy jaare ngir julli si mu jàpp foofu jaakaarloo foofu bi Aliyun génne di woote ne ay julli ibnu Muljam daldi koy caw jaasi ci jëba ñëpp yooxu daal koy caw nit ñi yooxu mu daal di daw ñu dàq ko ba benn waay bokk ci waa Xadra Mawta moo ko jàpp nit ñëpp ñu yeewu ba mu dëgër Ali yu nu wóotal ku ñuy wax Jaada ibnu Ubayra doomu mbokkam mu jigéen mu ñëw Ummu Haani la ab jarbaatam la moom la jiital mu jiite mbooloo mi julli Ali yu ni leen bu ma dee na ngeen ko rey moom képp comme ni mu ma rey bu fekkee nag dundaat naa dinaa xam ni may doxee moom wax nañu ni foofu Jundub ibnu Abdillah laaj na ko ni ko ndax bu nu la ñàkkee Asan la nuy jaayanteel Ali ni ko duma leen ko digal duma leen ko tere loolu moom yéene seet rek seen mbir la noonu mu woo Xasan ak Xuseynu dénk leen ni leen maa ngi leen di dénk ragal yàlla bu leen bëgg sàkku àdduna ak donte àdduna sàkku na leen yéen bu leen naqar lu dara lu leen raw ci àdduna dee leen wax dëgg te yërëm jërëm yi tey dimbule ku tumuranke di jàppale ku ñu tooñ te ka tooñ ngeen weddi ko ku mën a doon bu leen ànd ak moom na ngeen jëfe li nekk ci alxuraan te mbirum yàlla bu leen ci kenn mën a xoqatal bu leen kenn mën a yedd ci loo xam ne lu ngeen xool ba mu neex yàlla ngeen di ko def daal di wax Muhammad ibnu Hanafiya ni ko yow itam dénk naa la loolu yi ma leen dénk ma lay dénk it nga wekk sa ñaari kilifa yi ndax ak ji ñu am ci yow ni ko bu def mukk dara te tàgguwoo leen yëgaloo leen ko ñoom itam mu dénk leen doomam jooju muy Muhammad ibnu Hanafiya daal di delloowaat ndénkaat bi ci Xasan gën koo doole dénk bi mu demee bay faatu nag la bind ndénkaanam bi nga xam mooy ndénkaan général bi ñëpp bokk daal di continuer nag di wax la ilaha illa allahu ba ni ruugi rocc ko fa radiyallahu anhu noonu la ibnu Muljam doxee ak Seydina Ali ka ñuy wax Alburak moom dafa taru Muawiya ci guddi googu ba mu génn di julli si mu caw ko jaasi ci ay toogukaayam njëkkkaay waaye ñu daal di koy jàpp yóbbu ko Amr ibnu Bakr moom itam dafa jekki taru Amr ibnu al-As ci guddi googu waaye Amr génnul dafa xawoon a wéradi digal njiitul police yi ku ñu wax Xaarija ibnu Abi Habiba ibnu Amir ibnu Luay mu ñëw jiite seen nit ñi noonu Amr ibnu Bakr daal di koy dal ci kawam ba ray ko caw ko ray ko waaye ba mu koy rayit mi ngi jàpp rek ne Amr ibnu al-As la rey bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci Amr ibnu al-As mu gis Amr ibnu al-As ne waaw man kon ku ma rey ñu ne ko Xaarija nga rey
mu wax Amru ibn Haas ne ko wallahi jot feewuma ko woon kenn ku dul yow. Amru ne ko waaw Amru nga soxla woon waaye yàlla Xaarija la reylu daal di joxe ndigal ñu rey ko. kon loolu mooy mujjug mbirum xawaarij yi ak Sayyidina Aliyun ak Muawiya ak Amru ibn Haas. kon ci bis yi nu jëm dinañ ci def waxtaan ci xawaarij yi waxtaan wu beru jàngat it li ñu dégg ci xilaaf ak amirul muminin Ali ngir nit ñi gën cee mën a jariñu di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.